salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli ci mbokki talib yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko ful lool te mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Ibrahima Touré mi nga xam ni mooy kilifa ëtt bi ñu nekk di xalifa Serigne Xaliou Touré barikàlla di ko ñaanal mu yàgg ful lool te mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Mamour mooy taxaw bi am solo bii muy bis bi fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Cheikhul Khadim muy bisu màggalu Cheikh Serigne Touba yi ngeen fekk ñu ci waaj ndax Serigne Touba moom bu ko tudd rek faaw nga def bernde rawatina nag nga dajale mbooleem Cheikh yi da nga leen a màggal Serigne bi boo dajalee Cheikham yëpp di leen màggal moom boo fi ñëwee war nga fa fekk bernde yu doy sëkk moo mel ni waaj mi nga ñëw nii togg nañ fi ay xéwal yu bari yoo xam ne wutu nañu fan yëpp ñu ngi ci wàccaay bi. waaye bis bi saa su ne rek sëriñ bi dañuy gën a wan boppam ndax ren ji sëriñ bi wane na ay kéemtaan xéewal dafa bare ba jaaxal ñun ñi nga xam ñoo nekk ci waañ bi waaye lépp taw feeku sëriñ bi rek la nga ko yëndoo di sant bu baax ki nga xam ne moom la sëriñ moo bokk ci këram bi Sëriñ Aliou Touré moom it boo ñëwee fii gis berne yi loolu ñu nit duñ jaaxal ndax boo ñëwee Musaana dem Njaareem këram nga mujj ki waañ sa la ko tuddee ndax foo ko fekk rek mën day tege ñu toog di jox mag ñi ñuy jëfandiku kon bu ab seetam wootee nga ñëw fii si waañ fekk ñu fi faaw ñu leeralaale loolu bis bi nag sëñ Mamadou doo ko def woote ko Cheikh Serigne Touba yëpp képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba rek na nga ko war a fekk si bis bii comme ni nga xam ni noonu la ko sëñ Abdou Mbacke mu suñu bu defee ndax sëñ bi taxaw na si bis bi taxawaay boo xam ne ñun ñëpp la suñu xol sedd wallahi azim communication bi da jàpp gu wér ndax boobu ba tey mboolem foo xam ne def nañ fa plateau rek tey gis mu yebal fa télé As-Samadiyya TV télé bi nag sëriñ bi doo ko def télé boo xam ne jumtukaay liggéey bi Sëriñ Tuubaa la émission yu bari ànd nañ ko ñun mu woo ñu du penjëm mu sell mu baax moomu dajale ñu fa ñu waxtaanee fa seexi Sëriñ Tuubaa yi sëriñ Gana Messere waxtaan doon ko waxtaanee sëriñ yi mën na jël kàddu soññ ñu kon sëñ Abdou Samad Mbacké ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu tànn ko wér ndax moom yàggam baax na lool kon ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu tànn ko wér si barkeb sëriñ bi gunge sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy kilifaam benn bët la koy xoolee muy bëtub Sëriñ Tuubaa ñaan daf yàgg sëñ Mamoor ñu ngi koy ñaanal ndax lii xalaat la boo xam ne xalaat bu kawe la boo ko neexoon wootee màggalu sëñ Abdou Samad Touré ndax sëñ Abdou Samad Touré mooy waajuram boo ko wootee loon màggal teewul mbokk yi ñëppay ñëw ñu ngi ko seqal tamit ñëppay ñëw waaye wóotuwul loolu
daf ni mbooleem seex bu Serigne Touba seexal rek da koy sant si bis bi du ko dem di leen màggal te yooyu nag dañoo yeyoo màggal ndax dañoo jàppale Serigne bi si wér yëpp ndax yoonu murit mënut a dox sans seex si Serigne si moo leen jël tàggate leen boppam ba ñemee loolu leen kenn ku nekk mu defal la cër boo xam ne kenn ku nekk bëggoo doon sa morom kon ñi ngi ñaanal bu baax bis bi mu def ko at yi bëree da ñaane ko moom ñun nag wet gi ñu ci féete moom sant na si yàlla bu baax muy wàllum organisation bi ak fii nga xam ne moo nga ñu fekk muy waañ bi ndax ñun ko àndal ay jàmbaar lañu Sëñ Ousmane Fall mii yàlla seetlu na ko boo ne ko woon jox ma pànn sax du teg baat ay ñeneen ñoo xam ne mel nañu moom kon ñi nga ñaan bis bi ñu ko fekkee ren bu déwénee ñu fekke ko ñu yokk lool daanaka wér si barke sëriñ bi dañoo mënul wax nag jërë ngeen jëf